الصدح والصدر، يوم البعثرة، يوم الفزع، يوم التنادي، يوم الدعاء، يوم الواقعة، يوم الخافضة، يوم الرافعة، يوم الحساب، يوم الشهادة، يوم الجدال، يوم الطامة، يوم الصاخة، يوم الوعيد، يوم الدين، يوم الجزاء، يوم الحسرة، يوم التبديل، يوم التلاقي، يوم الآزفة، يوم المآب، يوم المصير، يوم القضاء، يوم الوزن، يوم أقيم، يوم أصير، يوم مشهود، يوم التوابن، يوم عبوس قمطرير، يوم تبلى السرائر، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، يوم التقلب، يوم الشخوص، يوم الفتنة، يوم لا مرد له من الله، يوم الغاشية، يوم الحاقة، يوم لا بيع فيه ولا خلال، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم الأذان، يوم الشفاعة، يوم العرق، يوم الخلق والجولان، يوم الفرار، يوم القارعة، يوم الفصل، يوم القرار، يوم الميعاد، يوم الخلود. مقداره كمن به من السنين جاءت قل وخلني يحد دفن كل 50 مجرم فوق ألفا ci ay junni wifq ma mu deppok li nga xamne xala wax nako as-samadu yalla kay jublu ci aajo te awwaluhu njalbenam nga min nafxatin mi ngi tambale ci wal thaniyatin gudi aji ñaarel fi sori ci bufta ba fi ahwalihi ci mbiram ya al atiyati yari aji dik ila qararil ba'd ba ca saxuk ñenn ña fil jinaani ci aljana ya bi idnihi ci namelu yalla ba nga ne bi idnihi ci ndigal mom yalla wal ba'di ak saxok ñenn ña fi niiraani ci sawara ya bis penc day ne sun borom ci bopam mo wax ne day yag yagayu juroom fukki juni at te ben bis dong bis penc bu mag bobu nak mi ngi tambalé ci su yalla wallo israfil bufta bi walu ñaarel ga nga xamne moy dekkal lepp lu deewon ko defé nak lu deexon dekki da dalé fofé nak ñu taxawal leen ci menn penc até seen mbir ba ñay dem aljana dem ca ñay dem sawara dem ca ñen lolu moy bis penc waye nak bis penc day ñaar bu mag ak bu ndaw li ñu wax légui modi bu mag bu may bëgg leral lakin mawtan waye de wa hazabal qabri ak bugaluk bamel yadkhul dana tabbi fihi ci mom wa su'alan ak laajum bamel fadri na nga xam idi ngir qasamu sédalé nañu qiyamatan bis penc qismayni ñaari xaaj sughra bis penc bu ndaw mahal kubra and ak bis penc bu mag man nga ne sughra bu gëna ndawé mahal kubra and bu gëna magé bi xeyri may ni ci lu fen al mautu de wal qabru ak bammel huma ñom ñaar az-zuhra ñodi bis penc bu ndaw wama la nga xamne ba'dahuma nek na seen gannaaw ñom ñaar al kubra moy bis penc bu mag fa janib na nga sorek wahaman ak defle wala njomte bis penc bu ndaw moy rek de ak mbirum bammel ak lepp dundu bar sax goge lolou mo tuddu bis penc bu ndaw nga xamne ku fa nga xamne ku de rek bis penc mu ndaw dal ne tambali ndax dana dugg bammel bu de ko ñi laaj ñu laaj ko ak la cey top nak ci xéetu xéewal ak mbugal ak lepp dundu bar sax goge dal ba kera yalla digal israfil wal bufta bi walu dekkal ga digënté bobu moy bis penc bu ndaw bu yalla digalé israfil nak mu wal bufta bi walu dekkal ga nak la ca dalé ba yalla atti mbir yépp ba ñay dem aljana dem ca ñay dem safaan ba dem ca lolu moy
bis penc bu mag nga xam ne kon dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak dundu barsax googee lépp lu ci alquran wax mbaa hadis lu ñu war a gëm la waaye nag boo gëmee bis penc rek loolu lépp duggaale na ca kayfiyatu su'aali melaw laaj ga muy laaju bàmmeel duuna labsin ci lu dul lënt añur jaa moo di bu dee fi delloo aruux ruuga li jismil insi jëm ci yaramu nit bi xadri ma ci kem la nga xam ne yadri dana xame bi ci moom alxitaaba wàqante ga xiina isin ci waxtu woowee wa yaqdiru te muy àttan way te muy man aljawaaba tontu la wa daaka loolee baada dafni ci gannaaw suul ga wan siraafin ak wëlbatiku ilaa duyoorihim jëm ci seeni kër bila xilaafin ci ludul benn wuute wal maytu néew ba sax min ba adin siraafin ci gannaaw ak wëlbatiku yasmaaw dana dégg xaran ni aalid daafi niina fëgg dalli way suul ña faltaamoo na ngeen wattu laajum bàmmeel daa bokk ci yi ñu war a gëm moom nag mu delsiwaat ci gën koo yaatal mu ne li ñuy laaj ci bàmmeel day mooy jëmm ja faatu woon la yàllay delloo ruuga ba nga xamee ne suñ dee waxanteeg moom dana xam liñ koy wax ba noppi itam mën a tontu te loolu kat luy gaaw lay doon ndax ña ko doon suul bu ñu dee wàññiku di sol seeni dàll dana fekk moom néew bi mu dekki ba dégg ne ña ko doon suul kat ña nga noonee dellu fa yatiyaanihi danañu ko dikkal wa yujlisaanihi te ñu koy dij fii wasatil qabri ci digg bàmmeel ba wa yasalaanihi te ñu koy laaj yaari malaaka ya mu tuddoon muy munkar ak nakiir ñooy ñëw nag dij néew bi mu toog ñu laaj ko nag kan moo doon sa boroom jan diine nga doon jaamoo yàlla ban yonante nga toppoon bu dee ku gëmoon yàlla yàlla dal koy dimbali mu tontu ne yàlla day mooy sama boroom lislaam it mooy sama diine muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon sama yonante su ko defee ñu yaatalal ko bàmmeel ba fa bëtam yam mu nekk ci xéewal di yàkkamti nag bis penc ci ñëw ba mu dugg ca kërug ajjanaam bu dee yéefar ba nag moom safaan bala ci na addis ba indee buñ ko laajee day wax ne xawma rek ñu ko cay dóor yoo xam ne yuux yam ca yuuxu lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñooru dégg yuux ya nga xam ne moom la yéefar ba yuuxu ca biir bàmmeel ba sawtaahuma seen yaari kàddu ya kamisli raadin mi ngi mel ne ak dënnu xaasifin ku di aji fàq xaynaahuma seen ñaari bët ña kamisli barxin mi ngi mel ne melxat xaatifin guy aji fëkk yaari malaaka yi di munkar ak nakiir bu ñu dee wax seeni kàddu day xumb lool ba mel ne dënnu yi asamaan seen bët yi buñ dee xoole day rayi mel ne melxat gu gëf yaxruju dana génne min famayhima tukkee ci seen yaari gémmiñ ya maa loo xam ne ka sharaar yi mi ngi mel ni ay ferñeent ida takallama ndéem wax nañu bi wajhil intihaari ci anamuk gëddee suñu dee wax yu lu gëdd seeni gémmiñ day mel ne ay ferñeent moo cay génne
la yushbihani duñu nuru jinniyan ko juk jinne wala malakan du ciagenu malaka ajarana yal nanu musal al maliku buur bi te moy yalla min hawli hazaini ci titum yile yar neena yaari malaka yi dañoo ñang ba nga xamne lu jinne ñang taxul nga nuru leen lu meneen malaka ñang it taxul rek mu nuru leen mu ñaan nak yalla musal nu ci titum yaari malaka yu doy war yoyu wa kullu khalqin mépp mindeef khaifun ajragal la min zayni ci yile yaari malaka hatta al malaikatu ba malaka ya sax duna mayni ci lu fen wa kullu khalqin te mépp mindeef yastahizu day sakku muslu minhuma ci ñoom ñaar falazim na nga taqoo at taaxatu topp yàlla janib na nga sorenteeg lama man bakkaar daa wax ne mbindeef yépp ragal yaari malaaka yi ba sax ñañ bokkal di ay malaaka dañu leen ragal mbindeef yépp itam ñooy ñaan yàlla musal leen ci ayu yaari malaaka yi mu ne kon nag na nga taqoo topp yàlla tey sori bakkaar ndax nga mucc ci yaari malaaka yi mucc ci lépp lu ñuy ragalaka tiit tallahi ginna ci yàlla laysa yanfa'u du jariñ as-shakhsa jëmm ja gadan ci ëllëg inda xolooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam xayrul huda ndare jupp ne mi ngi waat ci yàlla ne nit day bu duggee ci bàmmeel len rek moko fay jariñ moy fekkal mu jub rek jub dong dal moy jariñ ka dugg ci bammel ba tabban toskare liman ñel na ko xamne shahalahu soxlaal nako duniyaahu adunaam han ukhrahu walis al-akhiram bi jamhihi ci ak dajaleem al-hutama pañatum aduna kon nak neena ku sàggan ba dajale alil aduna mu ñak solo mi fabbi ko bu fatte alakhirah dal koko mo toskare te mo mata yeeram ya way la man yemna toskare ko xamne shukhila soxla lef nako han idamatil awradi wali saxal wirdiya bil awladi ci ay doom wal mali ak alal batay neena dara ci alali aduna mba njabot niki soxna ak doom wërta galankor kenn baté ko def lu baax niki wërdak lepp li doli tuyaba ka toskari dal ne moy ka nga xamne yittewo mbiri soxna ki alala ki dooma ki yoyu da ko galankor ba mënta saxal wërd bu ne wërd nak moy jaamu yalla go xamne warut koko nak warlu ko sakal ko waxtu wo xamne rek su ci agge def ko te yalla tax man na bok ci jang alquran man na bok ci julli man na bok ci leneen niki jang qasida yoon wo nek ci yooni tasawufi rek am na wirdu wuñ cey diglé nga diko wara jëfandiko di samonté sarté ci joxé adim na nga saxal jihad nafsi jihad ak bakkan kula dahrin ci bepp jamono tukfa kon def na la fegal aljawa njaqare hinda nuzul qabri fa waccu bammel ba wa khalif te nga jiyontek an nafsa bakkan ba maha shaytan and ak shaytané taxtar kon nga tan gadan ci ëlëk mash itulu la soob fil jinani ci aljana ya né na nga gorgorlu ci bërek sa bakkan tek ko ci dëgg te bañ ko bayyi ci caaxaan ak la ko neex lolou boko defé bo wàccee ci bammel do fa gis dara lu lay naqari sa bakkanit ak saytaane ñaari non lañ yo xamne bo leen topé rek toskare man na la dal kon nak fo tollu na ngay juyok sa bakkan di bërek saytaane lolou boko defé sax ci bu ëllëgé sun borom dalay tanlo aljana ju la neex rek nga tan fété ci wadum na nga sax halat takrari ci ak baamu wat ta'allumi ak xamlu
muddata humrika diirub sag dund taxanam kon nga màng tabaaban ab yool laatuk sir bul di baril arruqaada nelaw fi layaali ci guddi ya in kunta ndem nekk nga mushtaqan di aji sopp ilal maali jëm ca kawe ya ne bis bu ne na nga jéem a xam bind bu yees ci lu baax loo xam ne xamoo ko woon te di ko jéem a def di jéem a xam bind bu yees ci lu aay ak lu mata sori nga xàmmi ko ba man koo sori te la nga xaman ba noppi itam nga di ko toppaat ak nafar ndax nga bañ a fàtte loolu moom daana ko dénkaan naka jekk mooy bis bu ne na nga jéem a am bind bu yees bu ñëw bind bu yees nag mooy jéemal xam rek lu baax loo xamutoon te farlu ci def ko ngir yàlla jéem a xam itam lu aay mbaa luy lore loo xam ne xamoo ko woon nga di ko jéem a daw di ko sori bu baax te yàlla tax sëriñ bi daana wax ne xam-xam bi am njariñ mooy rek la nga xam ci lu baax te def ko ngir yàlla ak la nga xam ca safaan ba te moytu ko ngir yàlla neen yaar yooyu rek mooy amal nit njariñ ëllëg ci alaxira la mu xamoon ci lu baax te def ko moo koy dugal àjjana la mu xamoon ca safaan ba te moytu ko moo koy tax a mucc ci sawara lu bokkut ak yaar yooyu rek lu mu bari bari ci xeeti xam-xam yi day dellu fa mu bàyyi ko woon mu ne na ngay moytu di bari say nelaw bu guddee ndax ku bëgg lu baax mu war laa jaral yàq say nelaw kon nag del nelaw rek lu yem lu mën a sàmm sa wéru yaram la ca des nag ngay góorgóorlu ci luy tax nga am ngërëm fal nasrif nan wëlbati aljawaada naaru góor wa lil miidaani jëm ca lef ma mooy yoon wa wal nastain te nan sàkkoo dimbandikoo bi rabbinaa ci sunu boroom arrahmaani kii aji yërëme mu nekkat xaw na ma sori laa doon wax ndax dama toll woon ci di wax yaari malaaka yooyu nit ñi laaj ci bàmmeel ak na mu doye waar mu ne bëgg laa ñaax ak bëgg laa digal lu baax tax na ma jaarale fi ay bayit yoo xam ne xaw naa takku ndax mel na ne mat na juróom-ñaar mbaa juróom-ñett yoo xam ne dalay dénk rek góorgóorlu bu baax kon nag ne naawal bëti laa bi fas wi delloo ko ca yoon wa mu nekkoon te mooy àggale laa doon wax ci ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel wayes alaani danañu laaj kulla sax sin jëpp jëmm xubira cocc suulef na ko ci bàmmeel waman ak nga xam ne lam yuqu bara suuleefu ko ci bàmmeel xan xaddi tawxiidin walis dëgg-dëggi tawxiid mislu akilati sibaahi kem lekkiti ndegment yi mooy rab yi fàdd wal xariqi ak ajlab waka akilati tuyóori ak niki lekkiti njanaaw ya wal xariqi ak aji lakk yaari malaaka yooyu day nee na képp koo xam ne ku ñu war a laaj la rek moo xam suul nañ ko ci bàmmeel moo xam jotuñu koo suul ci bàmmeel ndax ay rab da koo lekk mbaa mu lakk ba xam mbaa mu lab ci ndox ba gisuñu ko ba koy suul du tee rek moom bu dee ku ñu war a laaj yaari malaaka yooyu daañu ko laaj ci ndigalul yàlla dañ koy laaj nag mooy dëgg-dëgg tawxiid mooy rek kan moo doon boroomam jan diine la nekkoon kan moo doon ab yonanteem sëñ bi ci bopp nag waxan na ne ku mokkal xasiid ak jaawartu kenn du ko laaj ci bàmmeel siiw na itam ñu wax ne ku ñu ko suulaale deesu ko laaj ci bàmmeel waalam xamal bi àndal mawta ci naka dee yaa ax yow sama mbokk ashaddu moo gën a tar min kulli amrin ci mépp mbir qablahu moom nekk na ci ak njëkkam faxsha na nga ragal assamada yàlla kiy jublu ci aajo mu ne nag na la wóor ne lu dara metti waaye dee ñëwagul rek xamal ne dee ko gën a metti dee moom lu waay daj lu mu metti te àggagul ci dee rek nga xam ne àggagul ci la gën a metti lu jiitu dee rek dee ko gën a metti
te itam gannaaw dee lu ñëwati gën a metti dee mooy wa kullu amrin mépp mbir ba'dahu moom nekk na ci gannaawam ashaddu moo gën a tar minhu ci moom aydan ba tey xalaamaa ci la nga xam ne qaaluhu wax na ko ahlu rashadi ñooñ jub ga ñi amu xàmmee nee nañu buñ nee dee moo gën a metti lépp lu ko jiitu mënees na caa teg ne ba tey dee moo tane ya koy topp ca gannaaw ba bu fekkee ne kooku bokkul ci ñuy texe la muy daj ca bàmmeel ak mbugali bàmmeel ak tartari bis penc ba ba muy àgg ca kër ga mu jëm yooyu ñoo gën a metti lool dee tummata min ahwaali yawmil hashri topp bokk na ci tiiti bisu pang ba axdu saxaa'ifi jàpp kayiti jëf ya bi xëyri nukkuri ci lu dul weddi wa kullu man képp koo xam ne axasa jàppe na kitaabahu téeréem ba bi yamini cim ndeyjoor fa faisun kon aji texe la zut diini te boroom diine la amal lësi ndaal ka nga xam ne ya xusu dana jàppe bil yusra cib càmmooñ xadan ci ëllëg fa bu shaqawatin boroomuk texee di la yulaaqiihi comme dana taseeg moom arrada alkande bis penc boobee nag nee na lu dellu waxaat ci aslëf ndax bokk na ci gën a tiis bu téere yi naawee te kenn ku ne ak loo làqu-làqu da nga jot sa kayitu jëf te ñëppay mën a jàng kenn ku ne jàng nag kayitu jëfam kayitu jëfoo nag du bàyyi dara ni ki muuñ gum muuñoon sax dana ko ca gis te kenn ku ne wet ga ko téereb jëfam di dikkale ca lay xame ak mu jëm képp koo xam ne téereb jëfam dikkale ko ci wetu ndeyjoor mu nangoo téereem ci ndeyjoor na xam ne kon kuy texe la koo xam ne nag dafa nangoo téereb jëfam ci càmmooñ na xam ne kon kuy texee di la awwalu man aji jëkki koo xam ne ya xusu dana jàppe kitaaban ab téere bi yum naa ci am ndeyjoor yowmal jësaay ci bisub pay ba omarun moo di omar najlul xataabi kay doomi xataab wa ba'dahu nekk na ci gannaawam ibnul aswad al mardiyu kay kuñ gërëm du zuhdi kay boroom dëddu àdduna wa taqwa te doonoon boroom ragal yàlla alfata te mooy cam sa al aliyu kay aji kawe ne keroog bis penc nag kay njëkk jël téereb jëfam ci loxoom ndeyjooram daldi xam ne moom kuy texe la moo di Omar ibnul Xattaab gannaawam nag ku ñuy wax ibnul aswad doonoon ko ràññi ko ku baax a baax moo cay topp moom itam jële téereb jëfam ci ndeyjooram wa annal aswada ak naka aswad axaahu kay mbokkam dat dalaali kay boroomug réer awwalu aaxisin mooy aji jëkki aji jàpp kitaaban ab téere bi shimaalin ci càmmooñ ku ñu wax al aswad di mbokkum ibnul aswad mee nga wax al aswad moomu mooy njëkkee jàppeeb téereem ci loxob càmmooñam mu wane ne moom kuy texee di la wa in turid dem na nga namm at wala lu gën a gudd min za ci lii fanzur na nga seeti saa dab ni boon wa diya al maqari ak diya al maqari dafa am téere yu bind al muqri am na nag ku tudd ismail ñu koy wax al muqri dafa am itam nag ku tudd al maqari yu te muhammad doon turam dëgg-dëgg ku siiwoon la ci xilmul kalaam ak xilmul tafsir ak xilmul xadis nee na kat duma sori bu baax a baax ci li may wax ci mbirum naawuk téere yaag kenn ko na ngay fabe sab téere ci ndeyjoor mbaa càmmooñ duma ci sori waaye bu fekkee bëgg nga lu ci gën a yaatu ngay seeti taalifi yaari kilifa yi mu tudd huma ñoom ñaar alladaani
ñoodi ñaar ña nga xamne xawaya laq nañu asabqa jitu ga muy raw ga fama lu mag mag asah wéral na xilma man xam-xamu ka nga xamne taqaddama jitu na digante mami ak asaha kana nek na fi waye kana joju dañu ko dolli ci digante bi rek ñi jang nahu dañu ko di gis ñukoy wax fu mel nonu ma mom ñuy firé lu mag mag bu ñu jublo yéem rek lañu koy andi day yéem rek yalla ni mayewon ñi jitu xam-xam bu wër te yaari kilifa yoyu mu tuddu bokkon ca ñoña te amana am ak raw ca kanam li kanam wala taqis bul khiyas manam bul nat hasbaa jambray ay doj bi durri ci wursu dur wala bir dawna bul nat itam fasu par kalon joji niki aw naaru goor sha'nan ci mbir musjalan ci anam gu man di doon tay wané né ñu ñëk ña seen xam-xam bu wër ba ak seen may yalla ya yemu ñok ñeneen bu leen tekkaleek ñeneen mom nak mu xéba xép bopam lool né sama talif yi mom amul solo bu ko jema tekkaleek seeni talif ndax kon ngay melne kuy tekkale ay doj ak wurusu duru mba ngay tekkale fasu par ak aw naaru goor wu gudda guddu lolu da ko wax rek ngir wayfal bopam ak ñaka gis bopam wal numsik nan jappat al hinana gogba rajihan bir mu mi aji delu ila haqdil lazi jëm ci fas la nga xamne jala feñon na fi nafri cheikhina ci wesaru sunu serigne al hinan di wax gog waye xeyna man nga wax lab ndax lab gëna ne xam ci yow gog dane nanu walbateeti laabi fas wi te mooy rek xalima gi delloo ko ca fan tollu woon ci way wesaru sanu si woowee wayu xazu def na jàppe minhu ci muhammad rasulullah wujubu sidqi rusulihi waruk dëggaluk yonanteem ya turan boole seen bi qawlil haqq ci waxi dëgg ja alayhimu yana dolli nek ci ñoom azka salati gën ja seli teral wa salam ak dolli wolu ma dama li fek saxna dul jalali borom mag gi khaliqal anami di aji bind bindé fi wa hakasa nikini at tablihu jotuli wal amanatu ak kolute ma xam tinahil kizbi andak terewuk fen wal khiyanati ak wor fi haqqihim shin aq turan boole seen mahal kitman andak neub ga wa nahwi ak lu melni mom min kulli ma nuqsan ci gep manki ba mu tollo nak ci di wax ni yonante yi duggé ci bir baatu muhammad rasulullah dafa ragnelon rek yonante yi nga xamne seen tour da ñew ci alquran nga war leen gëm gëmuk ragnel ak ñi nga xamne seen tour ñew ci alquran jëru ñoo gëm gëmuk ragnel juttona baam fofu nak melo yi nga xamne ku yalla yoni ku ne faaw rek mu melo woko muy ashidhu wax deug ak al amanatu manam baña moy yalla ci lu aram balu ñu sip ak at tablighu jotuli yetti melo yi safano yi itam mo jomban ci ñoom te moy al kadhibu fen ak al khiyanatu wor yalla ba def lu aramal balu musib ak al kitmanu nebbu baña jotali ak la nga xamne man na am ci ku yalla yoni man na ca ñak yépp leeroon nako ca bam jeexale na ñi gëme yalla waye nak da la bëgg leeralal ne la nak nama waxe won ne muhammad rasulullah boko waxe rek lepp lu ñu gëm lu bokku to yalla duggu na ci biir
batay kon meloy mat ya nga waxal ne ku yalla yoni faaw da koy melowoo ak meloy manki ya nga waxoon ne ku yalla yoni da cey mucc ndax da jombu ca mom ak la nga waxal ne mën na am ci ku yalla yoni mën na ca ñak yépp batay neena duggu ci biir baatu muhammad rasulullah mu delu nak leral ne melo yi nga wax ne meloy mat lañu mënu ñoo ñak ci ku yalla yoni melo yi nga wax ne meloy manki lañu jomb nañ ci ku yalla yoni jaayis batay muy la mëna am ci ñoom mëna ñak ci ñoom lool nak lay dolé layal dolé ko leral far ko agalé téré bi burhanuhu layam wa moy law an haza donte naka li ma uhila jombale fuko fi haqqihim shin aq salla yalna doli tedd nga alayhim ci ñoom al jalilu aji magga lam takun kon du nek aruslu yonante jami'an boole seen umana di ñu